waaye yow ni ko yow ni nga mel yow appel vidéo jigu la de yow internet bi day yàq sa der maa la gis ak sa musóor boobu maa ngi naan kii meer la da koy doo meer xale nga ak sa rafetaay bi mais nag lu ma la doon wax noonu naan ay mag laa bëgg ay responsable mooy loolu dama doon sóob rek xam nga ni xale du ko jënd ak mag waay dama doon sóob noonu rek dama la gis noonu nga turu ma mag rek ma ne xaar ma jaar ko foofu yooyu li nga ma doon wax xam naa du dëgg xam naa yooyu nag ma doon nax rek yaa ma doon wax am nga jëkkër mu gaañu noonu bàyyi laa xaalis ak sa benn doom bu jigéen xam naa da ko doon wax noonu rek ma ne xaar ma ne man na ko quoi naa dem këram jéemal toog may ñoñal ginaar après yooyu ma lekk xaalis jëkkëram mais yow moom xoola loo ma laaj ma jox la ko yow bu la neexee nga dóor ma man dama ñëwoon pour dóor la mais garaawul comme nii nga mel ma mën nga ma dóor quoi garaawul mais yow rafet nga de coo yow kañ ngay nappi ma wax ki nga doon waxal du man sama yaay la yaa ngi dégg mu naan jëkkëram dëwlin bu tàng ko rey yow moom boo def loo ba dugg si kër gi ku la xàmmee si photo la xàmmeewee yow moom maa doo nga dee wuti liggéey li ngay bëgg lu yomb lépp ak sa tubéy bu ngande boobu bëgg nga lu yomb torop te yow moom dof nga sax sama yaay xanaa lu ma nuroog moom boo ma gisee xam ni doomam laa mi ngi nii di la dégg ndax mi ngi si gannaaw bunt bi daf ma waroon gunge ma am fu ma dem